Référence TV, la chaîne de l'innovation. di leen sant di kontaan ci accueil bi di féliciter Femmes de Valeur nga xam ni ñoom ñoo organiser lii def ma parrain muy honneur bu mag a mag bu nga xam ni def nañ ma ko may féliciter priorité seen présidente Astou nekk femme bu nga xam ni c'est vraiment une femme de valeur te defe naa association boo gis ki ko jiite mooy refléter association bi te moom vraiment nekk na jigéen bu dal jigéen bu teey jigéen bu nga xam ni xam na li mu bëgg biñ ko gisee ba léegi décliné nañu femme de valeur naka la ko gisee ak naka la ñuy liggéeyee moo tax man ma sawar ci dugal ci sama accompagnement. Il faut savoir que tey ñun benn mouvement la bu tudd les As de la Nation bu nga xam ni ay sénégalais la yu nga xam dañuy liggéey tey may sénégalais comme sénégalais yëpp créer ay industrie créer ay emploi ma jël industrie bu nga xam ni moom la ñuy defaree dëwlin bi joor ma dégleel ko jigéen ñi donc ñu jàppale ci femme de valeur et puis ñoom tamit ñu jël seen alal ñëw jënd si di commercialiser muy lu nga xam ni tey mooy lu ñuy wax autonomisation des femmes muy am yeneen fànn yu nga xam ni tey ñu ngi koy liggéey ci jeunesse bi am école bu nga xam ni sorewul fii mi ngi kër góor gi mooy école buy former ay boulangerie pâtisserie nga xam ni jigéen ñi góor ñu bare formé nañ ci te Pape Demba Sow nga xam ni moom seen doom la fii la dëkk moom mooy directeur bi tey dafa naa ñi ma àndal yëpp Tunkara ñoo bokkoon lycée Vanvo bi ñuy nekk xale ñoom Baba ñoom Baara ñoom ñëpp dañu jàpp ci mouvement bi biñ ci jàppee nag ak Famara gis nañ ni tey mouvement bi ay sénégalais ak ay sénégalaises yu nga xam ni ñoo gëm seen bopp ñoo ci nekk muy ñu nga xam ni tey jàpp nañ ci ba yàlla dimbale nañu parrainage yi mëtal nañ ko déposé nañu caution 30 millions yi ba tey bu ngeen xoolee liste yi déposé dossier conseil constitutionnel ñun ci lañ bokk donc bu ñu yàlla dimbalee bu soobee yàlla dinañ bokk ci ñi nga xam ni tirage au sort bi ñi nga xam ni seen dossier dinañ ko saytu pour ñu nekk candidat loolu yëpp nag muy lu nga xam ni dañ koy rafetlu muy ay liggéeyu ay sénégalais ak ay sénégalaises ku nekk indi ci def ci sa doole te ñu lal ko nag ci benn slogan bi nag boo gisee suñu plaquette ñu bind ci yàlla Allah gunge ñu gunge doomu aadama yi parce que gëm nañ ni yàlla mooy maye te li ñu dëmmal yàlla moo ñu dimbale ba ñu yegg fii ñu ñaan yàlla mu dimbale ñu tamit ba fi ñu bëgg yegg ñu yegg fa pour dimbale Sénégal rek moo tax tey sama premier déplacement yi ma def ko ci jàkkay Derklé jàkka ju nga xam ni vraiment biñ fa demee gis nañ situation bi ñu dugal ci suñ loxo fas yéene tamit dugalaat ci suñ loxo ba travaux yi pare ci kàttanu yàlla vraiment kontaan naa torop ci ñëw bi am na lu nga xam ni joxe woon nañ ko mais daal bettu ma moo tax ma préparé woon beneen enveloppe bu nga xam ni dama koy jox seen présidente comme ça mu gën a jàpp ci liggéey bi te lii yàlla dimbale ñu koy def at bu nekk nga xam ni dinañ bégal xale yi dinañ jigéen ñi tamit dinañ ci mën a liggéey ba nga xam ni femme de valeur dana jëm ci kanam te bés bu ñu yàlla joxee réew mi ñu mel ni Astou ñu mel ni jigéen yi nekk femme de valeur ñuy waxtaan ak ñoom pour vraiment jëmale Sénégal kanam ndax lii mooy Sénégal lii mooy lu nga xam ni vraiment mooy jëmale réew Sénégal jërëjëf kontaan naa. Référence TV, la chaîne de l'innovation.